ولا تزل مكرمنا في توبا وغيري كسر لنا الحبوبا وافتح لنا الباب الخيور أبدا أن نغلقن باب السرور سرمدا ونجنا من شر moo ma ci doy suul dëggu moo ma ci doy ëllëg bisu bañante bu Tuubaa rek dal sama xel la dee fi wut lépp yi te yuñ ci fi yow la dee fi wut nekk suñu maakaak yi faas ak xaay fu as njëriñ nekk masa nekk ak barke ju na fa tey ay xottu des fépp yu mi Bamba yaa di nga ñaay lu man di xëy noo nga la yaakaar ak a bëgge nun sarax nu làq nu yaa gën ay nijaay gën i bàyyi yaa ëpp julli gu baax ak wird ëpp tasab gën fopp koor ak ajak dem jàkka yaay sunu waay xanaa ñu seer nañ sëriñ bi waaye lan la ko sëñ Cheikh Samba Diarra may wax borom dara ñu Abdou Karim Mbaye nee na ko lu may la jël mu ne ko cas sànni ba dutuma ko gis baa mu labal ko mu ne mes kii ma gisee la ma ta xam lu may la jël lu nekk ci kaw suuf te naan ko cas te loolu histoire bu gudd la ndax dafa am ku nekkoon ci dañ koy tënk rek mu gaaw rek daa am ko doon jéem a tëkku di waxanteeg moom mu sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye dogo ci sëñ Touba dogo ci moom bi mu dogoo ci moom rek kooku dafa dugg ci biir géej gi faatu ci la defee aal nag te kooku nag sëñ Touba da ko jommal ndax sëñ Touba da ko wan xoorul ay ni bëccëg mu gis teg ko bët moom daan téer ndëm di tëgg sëñ Touba ne ko kaay jibbalu mu bañ mu ne ko bala maa jibbalu mooy wanu leer naññ sëriñ bi ne ko ndax yaa ngi dégg xoorul ay dégg ñekk aljana mu ne ko waaw mu ne ko boo neexee ma wan la nga gis ko soo ko gisee ndax da nga jibbalu mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko dama ci armée la njaareem bëccëg mu dem jàkkaarloog waa xoorul ay ni ñu weex tàll seen bët yi rafet leer naññ ci la jébbaloo moo tax mu ne ko lu may la jël mu ne ko cas sànni ba du ma ko gis paa mu labal ko mu ne mes kii ma gisee la mën a xam am na li mu ko waxaa lu gën a waar bëggul wurus bëggul xaalis faaliwul nag ki doomam gileemi ki safam lay yót naari gànnaar ya wax nga yónni bi li mu doon man ma wax la li nga doon yow nga wax ma li ma doon kii ma gisee la ma ta xam wax nga yónni bi yow a yow man la yow nga ne ma yow man la yow nga ne ma yow kii ma gisee la ma ta xam sëriñ bi seer yi ñu seer ci moom kon amul ci kaw suuf xam naa ne foofu lañ koy tënkee rek sëñ Mamour Xuma jërëjëf si Mour Diop xanaa kay benn minute rek wala ñaari minute ci doomi suñu Tuubaa ndax ku nga xam ne sëriñ bi jàmbaar la waaye nag ay doomam tamit ndax ginnaaw sëriñ bi ay doomam ñoo ko taxawu bay ni ko Tuubaa ay doomam tamit ñoo taxawu bis màggal gi te sëriñ bi daan wax lu rëy ci ay doomam kon ceeb tënk rek si Moodu la nga mën a wax ci doomi Sëriñ Tuubaa yooyu doomi Sëriñ Tuubaa yi bokkuñu kenn ku yàlla bind sëñ Moussa Ka ko wax sëñ Moussa Ka dana nit ku niiru nit te du nit doom ji niiru nit te du nit su sëdi ñëwee suti nit ñen leen ko topp ñu di nit sëriñ Mouhamadul Moustapha al Karim 1888 la feeñ jamono jóge fi 1945 ku ko gën a yéeme amul ci kaw suuf Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim dafa am bis mu jël alfun junni jox ko Serigne Baye Jaxate am ñu ne si ñoom Sëriñ Jaxate am na wute am na ci ne ko joxal ma ko sama way jur addiya ne ko ndongaam lu tudd Moustapha moo ko jox addiya ji di saako ci moom ngërëmul yàlla Cheikh Mouhamadul Moustapha Serigne Baye Jaxate jël addiya ja wala boog si ñoom Sëriñ Jaxate ndax wute am na ci ñëw indil ko Serigne bi ne ko dong ba tudd Moustapha moo la jox addiya ji di saako ci yow ngërëmul yàlla sëñ Tuubaa ne ko xam sa du mu ne ko Mbàkke mu ne ko compté ko nga xam ba xam ñaata la mu compté ko muy junni sëñ Tuubaa ne ko may ma tuuti sëñ Tuubaa jël xalima gi teg ko ci kaw addiya ji ko sëñ Moussa jox diglu ko ci nopp bi ne ko xam naa ki ma jox addiya ji nañ dem ci kees sàngam bu ñu àggee ma wax la ki ma jox addiya ji mooy kan ak lan la toll ci man bu ñu àggee ci ay kees ga ci lu tënk bu gàtt rek Sëriñ Tuubaa ne ko Xamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko ki ma jox addiya ji am na ngërëmul yàlla bu yàgg ne ko Xamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ki ma jox addiya ji Moustapha la tudd sant Mbàkke maay waajuram maa ko meññ ne ko ki ma jox addiya ji diir ba nekk ci tukki bi amul benn bis bu jant di fenk balaa so lu dafa ñëw ba ci biir tukki bi dama bàyyi yéen ma yem di attan naa ko ndax def nga lu tax ma attan ko ma ne ko dama dellu ca tukki ba ca réew ma li nga bëgg dina am li nga bëgg dina am kooku ma jox addiya ji mooy Mouhamadou Moustapha
Serigne Fallou ci la ñuy dikk Serigne Fallou ku mel ne moom amul ci kaw suuf wax naa ko ba tey Serigne Fallou léppam miracle la Serigne Fallou loo ko laaj sëñ Mamadou ko ci alxuraan lay tontoo ba ne ko Serigne Fallou noo tudd mu ne bu ma ko laaj ko alxuraan inna al fadla bi yadillahi yuti man yashaa Allahu fadlil azim ba ne ko Serigne Fallou kan nga gane àddina ci ban bis nga gane àddina mu ne bu ma ko laaj ko alxuraanul karim yaa ayyuhal lazina amanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa zikrillahi wa zarul bay'a in ta'lamuun ca suuratul Jumu'a ba ne ko Serigne Fallou ban dëkk nga gane àdduna mu ne bu ma ko laaj ko alxuraanul karim wallaahu yad'uu ilaa daari salaam wa yahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim ba ne ko Serigne Fallou ban dëkk nga dëkk mu ne bu ma ko laaj ko alxuraan allazina aamanu wa amilu saalihaati tuubaa lahum wa husnu ma'aab ba ne ko Serigne Fallou ñaata at nga dund mu ne bu ma ko laaj ko alxuraan suuratu Yaasin aaya yi nekk ci suuratu Yaasin aaya yooyu laa dund Serigne Fallou kon Serigne Fallou léppam alxuraan la bu dee Serigne Bara ko mel ne moom dafa amul ci kaw suuf keroog bu ko ne àdduna 1891 Cheikh Fall dafa gën daan day ci Sëñ Bamba jant bi du fenk tey doom ji mu am tey mu jël tànk bi kàcc ko ci jant bi moo tax jant bi du fenk tey Serigne Bara moomu wax na lu nekk Serigne Touba bu shuraak yaa ardi Touba yow ma nit yàlla 1927 la ko way ko way juróomu tedd bu dee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu gënee àddina Serigne Touba de moo ne xawma Mariama mel de waaye Mariama mii doomam ji gàccal na mboolem doom ji juddu tey Serigne Abdoul Ahad Mbacké moomu nee na ko yow jël naa sama lépp yow jox la ko yow Serigne Touba bëggatuma dara jël naa sama jëmm sama waa kër samay njaboot def ko ci sa poos ndax Serigne Touba moo ne adxaltu nafsi fii jaybika loolu wax ak yonent bi moom Serigne Blaat nee na jël naa sama lépp man ak man jëbal ko sama wayjur muy Seexul Xaddim bu dee Serigne Abdou Khadir Mbacké bi mu génnee àdduna 1914 ca Daaru Alimul Xabiir ca Ndaam Serigne Touba dane borom Daaru wax dina yeexal say jéego di bi ngay départ di ñëw aller retour képp ko la gis du dem sawara koo gis du dem sawara bu dee Serigne Saliou Mbacké nag ñuy tëjee di ki jaaxal ñëpp di la force tranquille Serigne Saliou Mbacké Serigne Touba toog na njaareem bis di waxtaan Serigne Saliou na tëll Serigne Touba noppi bàyyi wax jëpp ba Serigne Saliou dugg ba jàll ba wax ba àggal ba dugg ba ci biir fi mu bëgg a dugg Serigne Touba ne yàlla ak a yéeme Serigne Touba mi wax ne yàlla ak a yéeme jëmm toog di wax ak yéen ba noppi romb leen ne di dem kon njabootu Serigne bi amul kenn ku mel na ñoom Serigne Mamoudou daal waxtaan moom bëgg nañ mu gën a yaatu waaye foofu lañ koy tënkee xanaa nag di wax ci benn affaire mu di Màggal Touba bi ñu dëgmal gàcce la ci amorit gàcce la ci murit mu dem ba Touba te dërëm demul ci màggal gi màggal gi neex rek fa ma dala neex pom ya neex nag yëfi njaay ni neex na te sa dërëm demu ci gàcce la murit day joxe addiya murit day tàlli gàcce la ci murit nga dem ba fa nga àgg naan fa ma dala neex fa ma dal soose bari na banaana ba bari na soo ma bari na sa dërëm demu ci gàcce la képp kuy màggal la nga yóbbaale même bu dee ab tàngal la nga ko yóbbaale ndax bi Sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk sëñ Modou jërëjëf ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf sëñ Modou Diop moom sëñ Saliou ci kàddu yi am solo yooyu xol yëpp sedd nañ xamee nañ loo xam ne xamuñu ko woon ci Sëñ Tuubaa ak ay seexam ak ay doomam xanaa kon dañuy tëj rek jotaay bi incha allah sëñ Modou looy tëjee kon ba beneen yoon incha allah rabbi li may tëjee mooy di sant bu baax a baax waa Infoline TV ñu baax ngi nii ñu yaru ñu dal ñu disponible ñu fonk doomu aadama moo ko ñoo leen sant baax a baax a baax bu leen santee gërëm leen rek ñu xam ne liñ def nii Sëñ Tuubaa lañ ko defal ndax ñun dey amuñ ku dul sëriñ bi ku ñu jàpp sëriñ bi tex nga jàpp ñu waaye jàpp ñu ngir suñ jëmuy xeebu yi kon yéen ñooy waa Infoline TV ñoo leen gërëm di leen sant bu baax a baax di ñaan nit ci ñëpp abonné ndax ay jàmbaar lañ ay borom pas lañ sëñ Sonia bu ñang mi mooy tëj bis bi ak plateau bi di ko baax di ko woyof di ko disponible di ko yaatu di ko bëgg lu baax may sant bu baax sëñ Jibi Thiaw ak Sambale di ko yaru di ko baax di ko bëgg lu baax di ko woyof di ko yaatu lool man li muy def di ci góorgóorlu saa su nekk di la sant yow sëñ Mamadou Xumma di sant bu baax a baax sa taxawaay ak sa yitte naka su lépp sëñ Fallu la te sëñ Fallu si lépp man xam naa ci dara di nuyu bu baax a baax waa Masalik di ko teg ci loxo sëñ Moustapha Xumma ak ñëpp di nuyu mboolem ñi fi nekkoon ak ñi ko doon teeweeg ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu daal yàlla na jàmm yàgg ci barkeb Serigne Saliou sëñ Soy bu daanaka moom mën naa tëj turandoom kenn la woon
yaakaar naa sax dañ koo tëb waaye moom turandoom rek doy na misaal ci sëñ Tuubaa bu morom sëñ Sohaybu Mbàkke jërëjëf sëñ Mamadou Xumba. jërëjëf sëñ Modou Diop moom sëñ Saliou ci nuyoo boobu nga xam ne macha allah xol yëpp sedd na guy wax dëgg yàlla kon daal xam naa kon dañuy tëj fii rek émission bi sëñ Sohaybu mooy jàng bu ko defee émission bi tëj incha allah rabbi waaye balaa boobu nag ñu ngi sant bu baax suñu jibi ak sa ak mboolem sama gars yi nga xam ci ñoo nekkoon ci caméra yi taxawaay ba am solo lañ ciy def kon daal ñu ngi jox ñëpp rendez-vous ci benn plateau boo xamante ne dañ ciy waajal Magal Touba incha allah rabbi te wax ñëpp tamit ñu abonné ci site bi ndax site bi moom itam mooy itee Sëñ Touba. àll Sëñ Touba la àll Sëñ Touba la. kon bépp murit ñoo ngi ñaan nga bokk ci site bi ndax dañ ko war a dooleel dañ ko war a jàppale te ñun taalibe yi rek ñoo ko war a jàppale kon daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek te jox ñëpp dik beneen plateau incha allah rabbi kon Sëñ Sohaybu wasalaamaaleykum. Sëñ jërëjëf dafa am na lu ma fàtte woon. Sëñ Tuubaa mooy gor. Sëñ Tuubaa mooy jàmbaar mooy borom fit. sama xel dafa dem sànq rek ci julli gi mu julli ci géej gi. kàbbar ca duus ya dellu ca gaal ga. goree la dee rey say noonu diigal gaal ga. moo bari jom moom Sëñ Tuubaa moo am fit moo am ngor moo am diine ma bëgg Seydina Muhammad bërëbam bii tey boo fi tegee xam ne yàlla fay na ko kon rek laa fàtte woon jërëjëf sëñ Mamour Xumba jërëjëf sëñ Modou ci loolu da yàlla am na solo lool temps bi rek moo xaw a gàtt wallaay waaye incha allah rabbi am na yéen def yeneen plateau yoo xam ne mooy ëpp temps bi incha allah rabbi bu gisee ñu mën see wax mboolem lu ñuy wax ndax sëriñ bi moom géej la du jeex lu mu bëri fi nga jeexe mooy cëy rek ngay wax waaw kon nag kon daal sax nañ baax a baax mboolem waa site bi tey siyaare ñëpp rek tey gën a ñaanal ci Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér tey wax ñëpp ne képp ki màggal rek nga bàyyi xel masque yi incha allah bi ak tamit li sëriñ bi joxe ci ndigal képp kuy dem nga bàyyi xel bu soobee yàlla te ñaan ci bàyyi Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp ñu def jàmm te ñu am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ba beneen émission wala ba beneen plateau incha allah bi kon Sëriñ Sohaybu bismillah gaaw la baayam xëy Mbàkke baari gaaw la baayam xëy Mbàkke baari gaaw la gonte daaru jëm ganaar gaaw la baayam xëy Mbàkke baari gaaw la gonte daaru jëm ganaar loolu la baayam di la woon ci réew mi bulu ko anam moom du ma may li man nii kon dama gënt yooyu ba jar naa raaman ma teew da moo gën kaay leen aamal ma ko la keroog ba Seexu Bamba gonte fa Ndar war pakke ngir yonen ba bonu soo daan elay bi daan ñu bëgg ramur way foo jinaan mbana talaata Seex Bamba dugg na gaal gunu naan bani fanaani daganam talata njaay fanaani fanteyo bisanko naan fose nga dogooro mox la gaay santoon jëm gànnaar ànd Sëriñ Tuubaa te ñoom ñëpp jàmbaar njëkkeel Sëriñ Afo rek mu jiitu Sëriñ Mamar te ndaay loxoom di woote Sëriñ Masamba Xari Joob ak Seex Xari Joob tan jogu njaay moo xari ñang day togg ceeb keroog la Seex ma sii sa ndongo dikk taxaw fi kanamam Sëriñ Tuubaa ñëpp dongo ne ko sëriñ bi dama bëggoon nga def ma ni sa takk weer bi foo jëm ñaan may nar sa der bi maa ko dellul ma sii sa dellul te nga ma daaru ma naan dellul ma sii sa dellul te nga ma daaru ma naan te ngeen xam ni léegi ma ñëw ba Seex ma woon lati foofu say an bi xëyre isni fay du sartin fii xubbooli sonin ma sii sa ndongo xanaa xamoon man Sëriñ Tuubaa ku topp sama ndigal te bàyyi li may tere loo ma sori sori yaa ngi fi man doo sori waaye koo xam ne ku topp ndigal doo bàyyi tere loo ma jege yaay ka ma sori nekk sa bopp ak na ci man ak na fi man bokkul ay bayim yéen mu rii fii sa man ku ne si boppam
ñu bàyyi la ak sa bopp duniyaa luxuraa nga fërëg sa yëpp bañ nga def lu baax man di naan wala nga def lu bon borom ni laa سنالال منيران بجاي غير خلق فلدنان بجاي خير الخلق فلدنان كرب لسيا بامبا يوني والو كرب لسيا بامبا يوني والو سيا خرفان كرب لسيا بامبا يوني والو كرب لسيا بامبا يوني والو سيا خرفان مودك انا ngolo Cheikh Modou Gueye Kollu ni ma Njaay joxi ma tulo ma sama Njaay wax ma sunu maam Cerno Ibra Faat mu sunu maam Cerno mu sunu maam Cerno moo sunu maam Cerno Ibra Faat la baba wondo yaa Ibrahima boo leen toppandoo danaa la wax leen sëriñ ba sant ban demee Gànnaar ku nekk sant na ngeen ma dégluwaat tey bu xoli jëma ci Seex Bamba xelam ci xali ma nga mu leer xibaari Gànnaar te gàddu Seex Sidiyatul Muxtaar ak la fa xew caat ya fii soo daan ñeneen at la Bamba am bii daan ak la fa xew ca bure ànd nag mbaaxaan na ci daraja yi xëyru wara ak noona tey ma bakk la yaaram bi yàgg nga daan magi Cerno Masamba aussi di gaawaan tey ma bakk la yaaram bi yàgg nga daan magi Cerno Masamba aussi di gaawaan bay Basiru Baara wa Abdurahmaan may mu naa soona fa Fatija wa su gaawaan mbër mi demoon Sarsara fab daan ne day maan wone fa ay xar baax Mbàkke feeñ fa jiimaan naari naan Seex ñëw na kumar na ñëw naan ci de soo daan jaaloo fa diiwaan masriqi wal maxribi wal bay daan ñëpp na ku mel ni moom amul woon fi samaan ak bëggam Mustafa tax mu feeñ ci insaan ki may la ku fi ñëw yóbbaale insaan sant nu war ba mu feeñee tubaab ki mën naa ni bu ko neexoon mu feeñul bu naan bu doon weer ci biir weer kon muy Ramadan ba rusan baan bu doon weer ci biir weer kon muy Ramadan ba safar ba gàmm baawee rusan baan bu doon wurus ci biir wurus kon mu di mari jaan ba yu xoot baa looloo bu nekk di naan baa yu Seex Fallu laay maami soxna Mbeen moom rek te sell ko tuur ñëpp di tubeen yaaxal na waa Mbàkke jëf leen ni sultaan te moom mu gisu leen ko lu di li xabtaan def leen ko seen mbir def leen ko waxtaane Sëriñ Tuubaa day far lépp luy safaan sa martaba la yokk dafa la ridwaan ne ba mu def la nga doon ne waaw géej gi dëkkee baawaan yàlla ñu sëriñ bi amiin doole dimbali si def amiin na soo loolu de amiin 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 wallaay ñoo gën a bëgg dëgg yàlla boobu ay gor wallaay séq ko ñoo xam ne ay borom diine lañu ñu sell lañu te ñu baax lañ te woyof lañu wallaay mel ni sëriñ Moodu Jóob mii nga xam ne dëgg yàlla bu baax la te woyof di ko ñaanal sa borom mi nga xam ne mooy subhaanahu wa taala yàlla sa borom yokk sa xam-xam amiin amiin jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam di siyaare bu baax Moodu Xuma sëriñ Moodu Xuma ñu ngi koy siyaare moom it bu baax a baax a baax moom wax dëgg yàlla ni mu doxalee plateau bi neex na ma lool ndeysaan wax dëgg yàlla murit yëpp kontaan na wallaay sama sopp yëpp kontaan na wallaay sa borom saxal fi barke bërëb bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan amiin wax dëgg yàlla nga xam ne Serigne Touba moo ko fa borom lépp lu waay di sàkku ci màggal gi ñu jëm si sa borom jàppante la ko ba mu woyof amiin nga jot si bi jaay Seexul Xadiim Mbàkke Moustapha ñoo ngi ziar bu baax Serigne bi ak sa mi nga xam ne moom la fii àndal muy ku baax loolu te mën a jàng moom mi bu toogoon fii rek wax dëgg yàlla mu doy seet ndax ku mën a jàng la te baax te woyof
di ziare bu baax animateurs yi. ñu leen di nuyu bu baax ñoom it. Cameraman di leen ñaanal jàmm bu baax. di leen ñaanal seen télé bi. Infoline TV te dëgëral ko. te kàttanal ko te barkeel ko. barkeel Serigne Touba bi. barkeel Serigne Saliou Mbacké. kon defal ñaan. jërëjëf. ñaan ak Assa kon daal mbokk yi sant nañ baax suñu muur yi si sant baax ak Assa si njàng mi ak waxtaan bu am solo bi kon nag ñu ngi jox ñëpp rendez-vous beneen émission wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala ولا تزال مكرمنا في توبا وغيري كسر لنا الحبوبا وافتح لنا الباب الخيور أبدا عن أغلقنا باب السرور سرمدا ونجنا من شر